مدني الحق المبين ما للباري يدي وما لغير الأيام من بستان والنعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina muhammadin wa man wala. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaraat di leen baal xaq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal. di amaat mbégte bu baax ci teewaay fii ci 3STV fas yéene def ak yéen émission bu am solo boobu An Nourul Ilm ki leen ko defal seen mbokkum taalibe Muudu Sàmm tey nag nekk juróom-ñaareelu jataay bi ñu ànd ci téere bu am solo bi di Nahjul Qadaa'il Haaj comme ni ñu koy ba faroo de wax mooy téere fajub aaju la. kon tey ñu ngi tàmbale ci farxam saqiran la takun mudaqira anhu layaadan min nasihatin tara. ndaw li na nga ko yërëm bu ko dencal dara ci lépp loo xamee ni war nga koo wax wala war nga koo defal ngir mu jëriñu ci. kon ndaw bu ko dencal dara ci lépp loo xam ne boo ko waxee soo ko defee dina ci am ak njëriñu kon bu ko dencal la wax na nga ko wax waaye tamit na nga ko ci yar. moo tax fiha lahu rushdan wa waqir kabir walaw raaytu daifan wa xaqir. kon daanaka mi ngi ci ndaw ak mag rek ndax daanaka loolu mooy li ëpp solo ndax am na xadis bi ñëw ci kanam yonante bi waxoon ni sama xeet dun dañ nekk ci aw yiw li feeg ndaw li mi ngi weg mag di yërëm ndaw li feeg loolu nga am sama xeet ci aw yiw la ni léegi kon ndaw li lépp loo xam nekk na ci ak njub rek ne yow na nga ko ci gën a encouragé di ko gën a dimbali ci loolu ci lépp rek te nga weg mag mi doonte da nga ko gis mu nekk mag moo xamee ni ku doyadi la wala ku xeebu bu mu tax mukk nga koy sàggane wala nga koy doyadal. kon na nga ko jox cër doonte benn fan moo la ko may. wa min ta'addubika an la tandura haqqan li nafsika ala shakhsin tara. kon bokk na ci ay teggin bul xool sa jëm mukk jàpp ni am nga loo yellool ci ñu war la kaa jox amuy dara yellaloo kon yow kon lu la mën a defal ci àdduna rek jàppal ni ma miññee ko sër bu baax woyof def ko rek waaye yelloowoo ko yow. kon benn teraanga wala benn wàccuwaay bu ko séntu ci kenn ba tax bul na ko defut mu metti la loolu ëpp nay def. wa antara annaka lasta mustahiq shay'an min at-ta'zim mimman qad yamih. daanaka bayit boobu loolu lay leeral rek kon yeewu dara ci ak màggal yow. kon li fi nekk mooy bal i'tabar min nafsika al-aadaba wala tutaalib bihi al-ahsaaba. kon sa jëmmi bopp yow dee ci xalam ay teggin waxtu wa nekk da ngay yar sa bopp maanaam xool sa jëmmi bopp maanaam fexe am ay teggin yu matale sa jëmm waxtu mu ni da ngay kii loolu da ngay bañ a di def di àndandoo wut ay àndandoo foo dem rek bëgg fa ay àndandoo yu bëri ba loolu daanaka amul njariñ. fexeel ba yar sa bopp moo taxoon suñ ba waxoon ni bul def koo gis rek bëgg koo yar loolu mënta ne yow fexeel ba yar sa bopp yow ba ku la gis yaru. kon loolu mooy la am solo yar sa jëmm ba ku la gis yaru moo gën koo gis jëm koo jàpp bëgg koo yaraka bëgg koo jubbanti loolu mënta ne. kon mu ni wakkun ma annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. na ngay ànd ak nit ñi kem ni nga bëggee ñu ànd ak yow ni nga bëgg nit ñi ànd ak yow daal day ko ànd ak nit ñi. kon li nga leble rek loolu lan lay fay bu fekkee da nga ànd ak nit ñi ci ak ñàkk teggin wala ak xamadi na la wér ni yow nit ñi tamit noonu la ni àndee yow rek. waaye fekk ànd nga ak nit ñi ci ñëpp ci jukko ju tedd ci ay teggin ci ay jukko ju rafet ci masla bu rafet na la wér ni nit ñi tamit noonu la ni àndee yow. kon loo bëggul ku la ko def bu ko leble soo ko leblee bis nañu fay la. kon yaani anna min al xusni al adabi an ta'tabira ma huwa al adabu min nafsika wala tutalib bihi gayraka wa an takun bihi jamii nnaasi kama tuhib an yakun maaka. daanaka li ñu wax rek loolu lay sorawaat ci loolu mu kon ni daane waraaxi
xaqa dil jalaali alqaadir fihim li wajhihi ka xawli shaacir yaxni anna min xusni aladabi an turaaxiya fi lxalqi xaqa qaalihim jal waala bi an takunu maahum kama qaal ashaaciru min bahril basit sëñ bi nag da ngay sàmmonteeg lépp loo xam ne yàlla bind na ko da ngay sàmmonteeg àq yàlla ji ko bind kon foofu liñ ci dégg mooy yàq baaxul boo demoon ba ci géej ga ngay tànq ci ndox ma di tuur yaa ngi yàq ndax yonent sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ci ab benn saxaaba nekk ci géej gi di duy suñ yonent bi ne ko wattandikul yàq mu ne ko yàq sax ba ci ndox géej mu ne ba ci ndox boo doon jàpp mu ne ko boo demee ba ci géej ga sax di tibbitur yaa ngi yàq kon boo demee ci géej gi da ngay jël kem la nga soxla rek la des nga bàyyi ka fa romb ak garab amoo ci soxla rocc xob ya mu daanu ci suuf loolu du ay teggin ak ñax bu doyoo ko dara nga romb ko dagg ko sànni loolu na la wér ni bokkul ci ay teggin reyum picc kuttu ko sànni jëfandikoo ko loolu du ay teggin kon lépp loo gis rek na nga ci sàmmonteeg ak yàlla ji ko bind ndax yàlla daa namm loolu am moo tax mu amal ko kon yow bul yàq ndax waxtu wa daggee xobu garab sànni rek te fekk yow xob woowu ma nga doon sàbbaa suñu borom boo ci amee aajo nag mën nga ko dagg def sa kem aajo waaye nag li ñu tere mooy rocc xob yi sànni yooyu bokkul ci ay teggin kon lu nekk rek danga ci seet ak yàlla ji ba loolu day tax kon bul xas benn doomu aadama ci na ko yàlla bind wala nga koy reetaan wala lu ñuy demee ndax yàlla moo ko bind moo ko melal noonu kon soo ko xasee wala nga saboote ko wala nga ree ko rek kon yàlla nga saboote yow ndax bindub yàlla la moom bindu boobu kon loolu daa bokk ci teggin yi gën a rafet mooy sàmmanteeg lépp loo xam ne yàlla bind nga sàmmanteeg loolu ñoo comme ni ko waykat ba waxe woon ca bahrul basin ni irham uqayya jamial xalqi kullihim wandur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaq na nga yërëm yow sama mbokk la wax na nga yërëm bépp mbindeef buñ ko waxee moom lépp dugg na mbindeef moom mun ko xasee mooy loo gis mu am rek loolu mbindeef la ñax gi nu waxoon lépp am mbindeef mu yàlla sàkk la mellantaan wa lépp loo gis la muy dox nekk ci kaw suuf koy teg bëri rek loolu mbindeef la ci mbindeef yàlla yi kon na ngay sàmmonteeg la àq jooju ji yàlla bind te nga leen xool bëtum ñeewanti kon lépp loo xam ne gis nga ko moo xam aw mala la da ngay am ci moom yërmande di ko xool bët boo xam ne bëtum ñeewanti ak bëgg boo xam ne bëtu bëggeel ndax am na ci ñoo xam ne kat yàlla dugal na leen sawara te dara warulu ko lu dul benn muus mun jëloon rek tëj ko ay semaine lekkul naanut ba muus ma ñàkk bakkan ci la yàlla faate yóbbu leen sawara waaye yàlla yërëm na nit tàbbal ko àjjana jox ko daraja yu kawe te dara warulu ko lenn rek la def mooy benn jamono mu doon bind ci mbooya mu tàng bi mu sëppee xalima gi ci daaj yi bind aw weñ wu mar naan ñëw tong ci xalima gi ngir naan ci daaj mu bàyyi ko ni tekk ba weñ wi naan ba màndi mu bàyyi ko ngir yërëm ko gi mu ko yërëm ndax xam na ni jamono bi weñ wi mar na te bu noonu mën naa dee yërëm googu mu yërëmoon weñ wi ci jamono jooju loolu boo ko yàlla kiyee ba ñu ko laajee bi mu xamalee ni yàlla man bi ma yërëmee ci loolu la weñ woowu la ba ma yërëmoon ci la ma yàlla yërëmee tey jox ma daraja yu kawe ji kon da ngay gis ni kon jaamu yàlla ma bu ñu ko waxee ni da ngay jaamu yàlla ci mbindeefi yàlla yi ci ngay mën a amee yàlla waaye su ay génne ay rakkaay yu bëree ka nangam yu bëri maanaam yàlla yaa ngi koy amee ci mbindeef ak ñu mu sàkk ci nga mën a amee àjjana ci nga mën a amee ngërëmal yàlla kon lépp loo gis mu ne ci kaw suuf jàppal ne lii maanaam moom mbindeefu yàllaa ko bind kon na nga am ci moom yërmande na nga am ci moom ak ñeewant wala suñu borom mën na faa jaar yërëm la ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko ni irhamu man fi lardi yarhamu man fi sama yërëm leen ñi ci suuf ki ca kaw yërëm leen muy yàlla kon waqi kabiruhum warham saqiruhum waraaxi kullu xalqin xaqa man xalaq bu ko defee ngay weg mag ña yërëm ndaw ñi sàmmonteeg lépp loo xam ne yàlla bind na ko wa fil xadiis yi la tazaalu ummati li gayrin ma daama saqiruha yuwaqiruha kabir wa kabiruha yarhamuha saqiruha kun sa stisna bi hudal aimma wa sallallahu taala anhum bi fa tahtadi kon day mel ne noo taxalu foofu ñuy wax ni kii bi jot na waaye xadis boobu mooy yonente bi li ñu waxoon léegi junjoon ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ko wax sama xeetu dañ di nekk ci aw yiw li feek ndaw la ma nga yëram mag di yëram ndaw loolu li feek mi ngi am rek sama xeet moom garanté na ci aw yiw la ni ne kon waxtu woo xam ne nekkatuñ ci aw yiw rek kon nan xoolaat suñu bopp
nan xoolaat ni ni dundee kon ñi ngi taxawlu foofu di leen jox dig daje ba yeneen jamono incha allah bu leen taxaw seen diglu fii la ci 3STV asalaamaaleykum wa rahmatullah إذ يكسبون المريدين السعادات كل له حمة يرقى أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات